wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. ñoo ngi leen di nuyu bu baax di leen ziare itam di jiital ci nuyoo beeg ziar bi Serigne Touba Serigne Mountakha di ñaan sun borom guddal aw fanam mottali ay naalam ci lislaam mottali ay naalam ci yoon wi di jëmm joo xam ne itam moom Serigne Touba Serigne Mountakha toppoon na ay waajuram yi mu fi fekk ba làq seeni ngërëm magam yu baax yi fi jaar itam kenn ku nekk topp na la ba làq sa ngërëm mu wëlbatiku nag toog seenu toogaay ñoom ñëpp te mat ko sëkk yoon wépp wëlbatiku ak seex sépp toppin ko toppin wu rafet kon ñoo ngi koy ziare di ko jéggalu itam di ko jéggalu njéggalu goo xam ne ci sunu xol lañ ko tibbee te di ko seereel itam jëmmam ju sell jooju moom Serigne Touba Serigne Mountakha ci wax joo xam ne wax nañ ko bu yàggul dara yàlla dogal ñu wax ko ci télé waaye xam leen ni maanaam gàgguk làmmeñ la waaye du gàggu xol ndax sunu xol sëñ Touba rek lañ ci def te sëñ Touba rek itam lañ bëgg ku xam Cheikhul Khadim bayit wii mu wax rek doy na sëkk nga xam ne luñ ko mas a teg maanaam bëgg a bokkaale yàlla mu gàntal leen moo tax ñu teg ko liñ koy teg moom Cheikhul Khadim ba tax mu ne ashhadu anna allaha rabbun wahidun laa rabba xayruhu wa xaabal jaahidu bayit woowu rek buñ ci yemoon xam ne kenn du mës a bokkaale sëñ Touba ci kanamam te wax dëgg yàlla jaamaar rawut ak ñoom kon moom lañ ko mës a teg rek moom jëmmi sëñ bi maanaam kennal boromam ak yëkkati baatu laa ilaha illallah moo tax ñu teg ko kon ñoo ngi tuubal Serigne Touba Serigne Mountakha di ko jéggalu waaye di jéggalu itam njabootug maam Afe gépp moom mi nga xam ne bi Serigne Touba ñëwee njaarim def na ko naaxigam xamal ko ne Afiya mu ne ko Mbàkke mu ne ko soo ma gisatul del jiite mbooloo mi kon ku mel noonu kenn du jam sharia jaaree ko ci moom kon nag ñoo ngi leen di jéggalu njabootam gépp di jéggalu yoonu murid wépp ci teewaayu sunu waajur wi toog di Serigne Abdou Samad Mbàkke mu Serigne Souhaïbou di ñaan sunu borom guddal fanam wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu. chaîne bi di Diawfal Fara di ko tax a jóg mooy xamle sëriñ bi xamle it njàngaleem sëriñ bi bu ngeen bëggee abonné ci Diawfal Fara dem leen YouTube ngeen bind Diawfal Fara bu ko defee ngeen daal di bës cloche bi Diawfal Fara ñooy ñaanal sëriñ Mountakha Mbacké Bachirou mu yàgg fii lool te ànd ak wér